asalaamaaleykum chers internautes de Leuz TV tey seex yi ñoo ñëwaat seen beneen numéro couvre-feu couvre-feu comme ni ngeen ko xamee dafa nekk émission buy discuter ci différents thèmes contexte bi ñu nekk nag nga xamante ne mooy confinement dafa am wàll bu rëy bu muy jouer ci xeexu Covid-19 Sénégal ku ko xam-xam ni dëkku diine la dëkku religion la ñu waroon waxtaanee tey confinement ak spiritualité xanaa rek may jox sama Cheikh Abdou Aziz mu présenté leen suñu invité tey. waaw Mohamed maa ngi lay jaajëfal ci introduction bi nga def xanaa ñu présenté leen suñu invité bi nga xamante ne moom la ñu am tey mu ngi tudd Mohamed Sané nekk journaliste waaye dafa bëri ay casquette nag journaliste la coach sportif la ba pare dafa bokk ci ay différentes structures religieuses lu ci mel ni COSCAS ba pare am benn structure bu muy diriger bu ñuy wax caverne des arts mystiques donc tey xam naa casquette boobu la ñuy présenté ci moom ñu war a waxtaanee tey lu ñuy wax spiritualité parce que ku tudd confinement di nga tudd tey aspect positif yi nga xamante ne am na ko donc Mohamed maa ngi lay bàyyi nga présenté wu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu invité muy suñu ñaari jumeaux yi Abdoul Aziz ak Ahmed di nuyu équipe bu Leuz TV bi yëpp di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def et tout d'abord di nuyu sénégalais yëpp te di leen massawu ci jàngoro bi nga xam ne wàcc na ci réew mi muy natt boo xam ne vraiment ñun ñëpp la dal di ñaan rek ni mu ñëwee ci réew mi itam ñu ñaan yàlla suturaal ñu aar ñu ba kenn du ci loru benn bakkan du ci faatu donte démb ñu ngi noté benn décès boo xam ne am na muy kilifa bu mag ci wàllu sport muy Pape Diouf waaye ñuy ñaan rek borom bi defal ñu tawféex ba delloo ko fa mu jógee defal sénégalais yëpp jàmm. bon xanaa ñu tàmbalee rek suñu waxtaan ndax ñëpp xam nañ ne Sénégal moom dëkku diine la waaw te ku wax spiritualité tudd religion tey Mohamed lan nga ñu mën a définir li ñuy wax la spiritualité. waaw spiritualité moom baat la boo xam ne dañ ko miin waaw on a tellement l'habitude de le dire de prononcer le mot ba dañuy fàtte di ko définir waaw def naa loolu benn habitude bu sénégalais am la ndax wolof dafay tàmm di wax lu mu miin yàpp ko waaw dinañu tàmm di tudd benn baat ba fàtte définition bu baat bi mais tey boo ko doon définir spiritualité da nga koy définir ci ñetti point da nga koy définir comme la symbiose waaw symbiose et la mise en harmonie de 3 types de valeurs waaw ñetti valeurs ñoo composé spiritualité léegi naka ngay defee ba mettre ces 3 types de valeurs là en harmonie loolu mooy définir la spiritualité première valeur bi mooy valeur intellectuelle yi mooy lépp luy dellu ci xalaat ak xam-xam les valeurs morales mooy lépp lu dellu ci wàllu jikko ak li nga xam ne mooy les valeurs religieuses lépp lu dellu ci wàllu diine kon nga yëg ne diine pàcc la ci spiritualité tey pour nga définir vraiment spiritualité foog nga définir aussi religion ndax ñaar yooyu dafa am solo dañ koy jaawale itam boo nee religieux un religieux mooy quelqu'un qui cherche des récompenses mooy koo xam ne dafay jaamu wala def jëf ngir yaakaar pay moom la ñuy définir un religieux par contre un spirituel c'est quelqu'un qui est en perpétuelle quête d'approfondissement excuse-moi di gëstu ngir mën a di yokkute ci am yokkute ci wàllu xam-xam am yokkute ci wàllu jikko perfectionnement c'est quelqu'un qui a je ne dirais pas des questions mais des interrogations où chaque réponse appelle une autre interrogation kon ko quête perpétuelle lay nekk dundam yëpp ngir yëkkatiku ci wàllu ruux ci wàllu jikko ak ci wàllu li ñuy wax les valeurs intellectuelles. tudd nga wàllu ruux. tey ko tudd spiritualité. tudd esprit. tudd tamit wàllu formation. waaw formation spirituelle. naka la ko mag ñi. defee fii ci Sénégal. waaw man dama xaw a am réticence tuuti ci baatu formation spirituelle waaw man je suis plutôt je préfère plutôt formation mystique wala éducation mystique. parce que ci man spiritualité expérience la waaw boo xam ne dañ koy dund à travers ces différentes étapes yi nga xam ne tudd laa na ko ci les valeurs intellectuelles valeurs morales ak les valeurs religieuses ci côté religion bi foofu la formation bi di dugg te formation bi moom la ñuy wax l'éducation mystique la ñuy wax ne la prière doit être la sacralisation de nos actes au quotidien sinon malheur à ceux qui par ignorance en deviennent victimes
car la prière est à l'âme ce que l'engrais est à la surface du sol, ou il l'améliore ou il l'écrase. C'est une question de dosage, de discernement, mais surtout une question d'éducation mystique. Yar la tarbiya la dañ la ci yar. Bon léegi nag perfectionnement bi ngay def du jour au jour mooy xëy ba yëkkati la ci benn dimension bi. Léegi ci cadre formation bi ci wàllu tarbiya bi dafay indexé ñetti points ci nit. waaw ndax nit ñett yi ñooy les éléments essentiels yu ko composé mooy xolam xelam ak ruuxam. waaw ruux jagle la ca borom ba la jógee fa la dëkk fa la miin moom dafa am lu koy dundal dinañ ci ñëw ci kanam li nga xam ne mooy xel tamit dafa am loo xam ne moo koy dundal dinañ ci ñëw incha allah li nga xam ne tamit mooy ruux li nga xam ne mooy xol te mu nekk ci nit te mooy l'élément essentiel bi nga xam ne yàlla wax ne xajuma ci kaw asamaan xajuma ci kaw suuf mais xaj naa ci xolu jaam bi nga xam ne sellal na xolam yawma laa yanfa'u maalun wala banuun ilaa man atallahu bi qalbin salim moo tax mu ne ëllëg du ma xool seeni alal du ma xool seeni may du ma xool seeni richesse lenn rek laay xool ku ñëw ak un cœur saint. waaw donc xol mooy l'élément essentiel bi nga xam ne ci nit moom la yàlla di xool donc ci wàllu formation ñett yooyu la tarbiya di indexé looloo tax a jóg tarixa a tarbiyatul xalbiya mooy naka lañ lay tàggatee ci wàllu xol ba nga nekk nit ku dal nit ku am sakina nit ku am quiétude nit koo xam ne il a un cœur saint boo xam ne vices yi génn na fa valeur ak vertu yi ñoo fay nekk ak ta'limul aqliya c'est-à-dire l'instruction waaw à travers le savoir bi nga xam ne moom lañ lay defal ci wàllu xel jàngal la ba nga xam waaw mën a yëkkatiku ak tasqiyatul ruuxiya c'est-à-dire la purification de ton âme mooy troisième étape bi nga xam ne peut-être moom la nitu yàlla yi di def moo tax boo xoolee étape bu ci nekk nag dafa am solo waaw c'est une éducation où chaque étape sautée aura plus tard des répercussions waaw waruñu tëb benn tarbiyatul xalbiya waruñu ko tëb muy defar sa xol taxlimul aqliya waruñu ko tëb ndax dañ la war a jàngal ba nga xam ak tasqiyatul ruuxiya boobu mag mooy l'étape supérieure la troisième étape bi nga xam ne moo lay permettre nga yegg ci sa borom léegi nag benn bu nekk dafa am spécialiste waaw am na koo xam ne cheikhu taxlim la sëriñ la boo xam ne jàngale la mën c'est un enseignant c'est un professeur am na deuxième étape bi mooy sëriñ boo xam ne moom tarbiya la mën moom daf lay yar tàggatal la sa xol waaw tënk ko ci mbaax orienté la ci jub am na beneen sëriñ boo xam ne moom nag troisième dimension bi c'est-à-dire taskiyatul ruuxiya moom tamit loolu domaine am la spécialité am la mais rare nit nekk sëriñ boo xam ne mën na taskiya sa ruux ba pare nag fekk mënul ñaar yële waaye bëri na ñoo xam ne ci ñaar yee mën nañ ko waaye mënuñu troisième dimension bi léegi nag am na ci nitu yàlla yoo xam ne nag ñëpp daje na ci ñoom waaw tarbiya beeg taalim beeg taskiya bi ñooñu la ñuy wax a cheikhul kaamil waaw a cheikhul kaamil mooy koo xam ne mat na ci jàngal njabootam waaye ci tarbiya ko waaye ba noppi nag yëkkati ko waaw pour mu dem fekk ji borom. kon su ma la déggee Mouhamed tey pour nit ki dund spiritualité am il faut mu am benn guide bu mën a nekk ci wetam di ko teete di ko wan formation bi nan la pour ëllëg mu mën a atteindre nga xamante spiritualité boobu muy seen waaye exactement parce que ku nekk dafa soxla kilifa chacun a besoin d'un guide yàlla bi mu ñuy wax ci alxuraan ne na ku nekk wuti wasila mooy loo xam ne yoon la booy jokk wala koo xam ne dina jàpp ci sa loxo boobu mat la jëmee sa borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne sax c'était le modèle parfait yàlla daf ko utloo kilifa moo tax mu tànnoon yonent yàlla Ibrahim def ko modèle am donc ala kulli xaal nit moom foog nga am ku jàpp ci sa loxo wommat la wan la yoon bi moo tax boo xoolee affaire bi dafa mel ni lu complexe mais dafa mel ni lu simple mais c'est quelque chose de très complexe dañuy wax la marche vers Dieu ce n'est pas une marche en avant mais c'est un retour vers la source xam nga ki la ne la marche vers Dieu nga jàpp ne da nga war a jëm doxi ci yàlla mais mu wëlbatiku ne la c'est le retour vers la source déjà xam nga dilemme am na waaw foofu paradoxe am na fa kon foofu foog ku la gën a miin yoon bi rek moo la mën a woon fan ngay jaar pour dellu ci sa borom ndax yàlla du il est inaccessible waaw alizatu lillah du koo xam ne da ngay tëb rek dali ci kawam donc foog nga may étape yoo jaar ci wàllu éducation spirituelle ba yegg fa mais bi jiitu sax mooy balaa ngaa yeggi sa borom xam nga yàlla nee na xam leen ma balaa ngeen may jaamu waaye man arafa nafsahu arafa rabbahu ku xam sa bopp xam sa borom mais li jiitu ci yow déjà différents compartiments yi nga xam ne def na ko ci nit secteur bu nekk mu def ko ci nit benn bu ci nekk war nga
secteur bu nekk nga permettre ko mu exprimer tout son potentiel waaw loolu ci nit la jiitu d'abord balaa nga yegg ci sa borom ak tamit nit lan mooy rôle am ci kaw suuf lan moo ko fi tax a andi waaw balaa ngay tëb dem ci yàlla mais régler le problème yi nga xam ne moo nekk ci sa pénc ba pare. les questions existentielles. Dieu ne nous a pas créés en vain. Dieu a créé l'homme, il a créé la vie et la mort afin de permettre à l'homme de se mesurer aux grands événements, de s'accorder certaines situations pour la simple raison de justifier son nom, de mériter son appartenance à cette espèce qui est vraiment chère à l'ensemble des autres espèces. C'est ainsi un moyen pour ce Dieu tombé du ciel ndax nit baat bi dëgg nit la c'est le reflet de Dieu sur terre Dieu a créé l'homme à son image et donc c'est une occasion pour ce Dieu tombé du ciel de redevenir ici-bas le favori de la compétition interuniverselle compétition moo ñu fi andi interuniverselle c'est une occasion aussi qui est toute particulière à Dieu de désigner un vicaire maanaam koo xam ne mooy représentant wu yàlla ci kaw suuf un moyen, une occasion qui ont pour point de référence sa dignité, la dignité de l'homme. Voilà. Cette dignité qui ne cesse de faire appel à toutes les dispositions physico-cérébrales pour que l'équilibre soit maintenu à tous les niveaux. Voilà. Équilibre boobu mooy valeur spirituelle nag day daje au niveau de cet équilibre-là. Mu ne ndax l'homme c'est l'âme avec son inclination au sacré. Ruux jaamu yàlla moo koy dundal. C'est l'esprit avec sa soif de découverte. Esprit découverte xalaat bu xóot moo koy dundal l'intelligence avec ses ressources inépuisables li ñu doon wax sànq ci wàllu aqliya le corps nu mu tuddati la passion plongée dans une quête perpétuelle d'approfondissement et de divertissement mu dellu ci xol ndax xol gumba la le corps avec son légitime besoin d'aliments nutritifs mais c'est enfin l'homme nag qui est là élément de synthèse élément de mesure pour assurer équitablement waxuñu également mais équitablement la répartition sinon tout devient obscur dans l'obscurité. kon tey su ma la déggee pour avoir une vie spirituelle foog nga am benn kilifa foog nga uti xam-xam foog nga toog di xalaat foog nga nangu wéet te tey ñu ngi dund contexte boo xamante ne confinement lañ ko tuddee tey ban rapport le confinement am ak spiritualité. boofu am dañ koy définir ruux dañ koy définir ñaari dafa am ñaari définition boofu ñaari appellation plutôt ñii ñu ngi koy tuddee esprit ñii ñu ngi koy tuddee âme les mystiques ils appellent ruux âme les scientifiques ñoom esprit la ñuy wax pourtant ñaar yëpp benn dàqul moromam ndax benn bu nekk am na lu muy dox te boo xoolee esprit muy ruux bu dee dañ ko delloo ci ruux te fa lañu ci esprit la ñu génnee spiritualité dafay wone à une certaine appartenance au monde céleste waaw loo xam ne rëy bu la dëkk waaw loo xam ne tamit élément la boo xam ne dañ ko jël def ko ci matière bi mais moom ak matière bi daanaka ce sont des corps ils sont contradictoires plutôt waaw kon ruux moom wéet jagleem la waaw ndax asamaan la dëkk donc bu ñu nee confinement c'est une manière de nous aider ceux qui tendent vers la spiritualité c'est une manière même de nous aider à atteindre même ce but parce que dans le silence et la solitude on n'entend que l'essentiel et l'essentiel c'est Dieu te boo xoolee vocation wu tarixa yi c'est plus pour nit ñi accéder ci seen borom waaw certes nag bu njëkk ba mag ñi ci soufisme bu njëkk bi le soufisme antique ak yooyu mag ñi daan nañu ñoom bu ñu bëggee yegg ci seen borom dañuy jël seen sijaada ak seen der dem ci àll bi nekk fa wéet waaw wéet ndax ci wéet la ñuy gën a mën a jegee borom gi que ci boo wéetali ko waaw ndax ku wéet ak ndax da ngay wéet ak sa bopp ba xam sa bopp ba noppi nag wéet ak sa bopp pour xam sa borom waaw ndax yàlla kenn du ko dégg ci foule kenn du ko dégg ci nu mu tëti dans le bruit waaw dans les passions et autres mais nag am na sew-sew bi ci nekk mooy keroog bi Seydina Cheikh ñëwee il a du ñu wax révolutionné mais il a réformé le soufisme parce que soufisme bu njëkk ba soufisme d'isolement la mais moom bi ko maamam di feeñu di ko jox tarixa bi lan la ko wax ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abaru kullu musnadi watruk jamima bihi axaak
axasta xataa tafuusa kulla ma awita bi xayri xalwati nag wal ixtisaali subhaana rabbi daayimi kamaali bi xayri ixtisaali mooy tu n'as pas besoin d'isolement. li ma lay jox bàyyi li nga jàppoon yëpp waaw yow maay sa sëriñ bàyyi li nga jàppoon yëpp ma jox la loo xam ne moo gën la nga doon wut du soxla ngay isolé wu du soxla ngay def retraite spirituelle nekkal ci biir nit ñi mais loolu c'est l'isolement dans la foule waaw si tu as la capacité de t'isoler dans la foule nekk ci biir nit ñi waaye du la teree nag am contact ak yàlla baax na mais du ñëpp a ko mën. voilà dañuy terminer parce que waxtaan bi riche na te suñu sañoon du fi dagg yaa ngi wax wàllu isolement wax tudd nga isolement dans la foule parce que damay dégg mag ñi di wax ni Maodo dafa ne pour ñu mën a egg si yàlla il faut ñeent taxaw te mooy isolement te mooy wàññi lekk te mooy wàññi nelaw waaye tamit noppi donc ñeent yooyu yëpp bu si nekk am na esprit am parce que soo nee tey si jamono bi ñuy dund isolement du nekk lu xaw a yomb donc te tudd nga isolement dans la foule donc ñeent yooyu yan esprit nga ko mën a jox pour que nit ñi mën ko jëriñoo si wàllu dans le domaine spirituel. ok waaw boo xoolee gis nga buntu wilaaya da Seydi Hadj Malick wax na ñeent yooyu ñooy buntu yi nga xam ne moo yóbbu nit ci wilaaya c'est-à-dire wàññi nelaw wàññi lekk noppi te fexe di ñeme wéet waaw ñeent yi foo ko gisee si nit rek xamal ne mi ngi tendre vers la sainteté. ante boobu xoolee jamono nag lëndëm na xam nga lu ñuy wax mag ñi dañoo wàññil njëkk mooy lépp loo xam ne ci jamono daan na yóbbu nit ci wilaaya wala daan na jox nit boromam utal nañ ñu ay raccourcis parce que gàllankoor yi am ci jamono tax fu mu toll nii wéet jafe na waaw fu mu toll nii lul weeru koor pour nga gis ku fi woor naafi la lu jafe la benn bi mooy noppi jamono wax la ñu nekk waaw fu mu toll nii daanaka jamono yi wax lañu lekk ku noppi rek yegg nga suuf parce que données yi dafa changé benn bi aussi mooy wéet li ma gis mooy par rapport ak esprit bi xam nga ki nga xam ne dafay lekk ba suur du tala jaamu yàlla waaw bu fekkee tënk sa bopp yar nga sa bopp ba foo lekkee da ngaa xiif waaw te booy lekk itam doo lekk ba suur maanaam da nga am sens de la mesure non seulement di nga wér waaye le Maodo wax mën nga tendre vers ça benn bi mooy isolement bi c'est vrai que on peut pas s'isoler 24 heures sur 24 sinon doo lekk am na mag ña doon wéet ci jumaawu yenent bi daan jaamu yàlla di zikar ba am yenn si saxaaba yi ñëw wax ko yenent bi ne ko ñii di jàmbaar lañu vraiment fu ñu toll 24 heures sur 24 ñu ngi nekk di jaamu yàlla du julleek bi mel noonu yenent bi dafa leen laaj kan moo leen jox ñuy lekk waaw waaye ne ñun de ñoo leen di toggal ñu lekk yenent bi ne yéen leen gën fuuf waaw ndax bu ngeen leen joxul woon ñu lekk du ñu tala jaamu yàlla donc c'est-à-dire fu mu toll nii boo buggee gàddu si yaada wër ne yaa ngi isolé wu dina am lu manqué parce que war nga joxe dépense war nga toppatoo njaboot war nga teral say waajur donc fu mu toll nii c'est pas le moment idéal mais mun nga choisir un moment dans la journée boo xam ne nga ne lii dénk naa ko sama borom non seulement dinaa ko jaamu waaye dinaa toog di méditer sur l'existence le sens de mon existence lan moo ma tax ñëw ci kaw suuf te tafakkaru sana xayrun min ibadati sana waaw toog di xalaat ci wàllu création ci wàllu divinité minute moo ëpp doole nga toog di naafila ay weer donc loolu ñu bàyyi ci xel waxu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam donc isolement boobu noonu moo ñuy permettre ñu mën a am communion am communication ak suñu borom subhanahu wa taala donc loolu loo xam ne farata la ci yoonu tarixa waxtaan bi neex na mais xam naa dañuy tëjee ci méditation parce que boo confiné woo rek boo toogee yow kese rek tu as tendance à méditer te Serigne Touba dafa wax ni que méditation ci pratique yi gën a précieux la bokk ci jullit bi pour mu mën a accéder ci borom. waaw mooy li ma tëjee léegi Abdou Aziz maa ngi koy wax nee naa ko dans le silence et la solitude on entend que l'essentiel et l'essentiel c'est Dieu wéet bi ngay wéet daf lay permettre non seulement ngay déggu sa non seulement ngay dégg sa borom plutôt que ngay dégg yow sa baat parce que bëri na koo xam ne dina nekk ci méditation laa nekk ba pare di wax waaw di jàng ay awraat boobu yaa ngi ci jaamu gi yaa ngi ci jàng ay tawasul mais méditation dëgg dafay ànd ak noppi dafay ànd ak nu mu tuddati dal dafay ànd ak environnement bu calme boo xam ne tu es en parfaite harmonie wala en parfaite union et en parfaite synchronisation ak sa borom kàddu yàlla rek ngay dégg je crois que ne li Sëñ Touba wax
suufi la te ñoom nitu yàlla yi lu ñu miin la ci ñoom moo tax tout le temps ngay dégg sëriñ bi dugg na xalwa ñaari xalwa nag dafa am ñun dañuy jaawale xalwa bi nit di def pour wàllu ñaan mais la plupart seen retraite spirituelle li ñuy def c'est pour wéet ak seen borom isolé wu un peu de la cité nekk ci benn environnement boo xam ne ñoom ak seen borom rek ñoo ko seeg pour mën a communiquer ak moom waaw donc loolu lu am solo la je crois que ne ku ko mos benn yoon defe naa ne di nga ko dolli waaw ndax li ñuy wax ne lépp loo xam ne l'environnement n'est pas propice pour entendre la voix du ciel mais environnement boobu boo xasee ba génn ci ba dégg kàddu yàlla di nga xam ne yàlla gën a neex ñëpp. émission bi jeex na kontaan nañ trop Mouhamed ci intervention bi xanaa di la bàyyi nga tàggoo. Tàggoo bi rek ce sera un appel boo xam ne dañ koy lancer nit ñi à ce que ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy la spiritualité delluwaat ci seen borom ndax boo xoolee li xew ci àdduna bi fi ñu toll nii dafa di loo xam ne ku mu delloowul ci sa borom rek doo nit boo xoolee lépp loo xam ne Abdou Aziz tudd na ko ci wàllu confinement bi jamono andil ñu ko fekk yàlla wax ñu ko ba pare yàlla ne woon nañu bu ngeen reeree ba pare ci alxuraan dox leen 40 pas bu ngeen paree tëddi leen waaw bu mu toll nii nanguwuñu ko waaye virus tax nañu def ko boo xoolee yàlla daf ñu wàccee ci kaw univers bi tracé wul ay limites tracé wul frontière def ñii ñu ñuul ñii ñu weex ñii ñu jaune ñii ñu rouge mu ne li ma leen sant mooy ci kaw na ngeen li taarafu pour ngeen xamante ngeen mutualiser ngeen comprendre ñu xëy suba dagg suñuy frontière ñi am passeport am visa bu am doole rek ñuy wër fu leen neex ñeneen ñi ñu confiner leen waaw mu xëy suba à travers ñi doon jàll tey borom doole yi mu jàll ñoom ñoo jàllale virus bi bu mu wër àdduna bi ñu wëlbati ko léegi fu mu toll nii ku am visa doo dem ku amul visa doo dem ñëpp ay toog waaw donc fu mu toll nii bàyyi xel suñu borom le retour vers Dieu fu mu toll nii moo war ñëpp waaw delluwaat ci borom bi xam ne moo fi ne lépp loo xam ne peut-être borom bi terewoon nañu ko fu mu toll nii ñu ngi koy def te fekk ne virus ñu ko wax on a plus d'intimité avec nos familles on discute plus avec nos familles te mu njëkk ba koo gis rek mi ngi ci mbedd bi waaw di wuti xaalis fu mu toll nii nit yi seen santé moo leen gënal xaalis. waaw cher internaute kon fii la ñuy yem ak yéen si seen numéro de couvre-feu xam naa ñu leen di jox dig daje seen beneen émission incha allah par rapport ak confinement bi par rapport ak couvre-feu bi si yeneen thématique xanaa rek di lancer waat un message par rapport à la population bi nga xamante ne tey jii nii ñu ngi gis ne virus bi mu ngi évoluer. te naka lañ mën a def pour virus boobu mën a yem fii te mooy nañu des suñu kër nañu respecter consignes yi nga xamante ne médecins yi jox nañu ko pour que virus bi mën a yem fii nii stay at home restez chez vous dañu toog suñu kër merci beaucoup.